assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan bu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. li nuy waxtaan ak yéen bokk na ci niteeg doomu aadama bu ci amul ay notion mu gàttañ lu ci mbirum armée, gendarmerie ak police nga xam ni ñoom ñooy wattu kaaraangeem réew mi, askan wi, seen alal, seen deret, seen njaboot ak yeneeni xàq yoo xam ni yi budul woon ak ñooñu saay-saay mën ko jalgati. kon ñooñu ni nga xamee ne ñoom dañuy góorgóorlu ngir seeni mbir des ci seen biir, tubaab tudde leen la grande muette armée taxas ñuy wax, waaye ñi ci des dañu ñu ci loolu. nga xam ni seeni mbir yu ci bare day nekk ci biir secret sutura, ñooñu waxtaan ci ñoom su fekkee ne bari woo ca xam-xam danga ciy war a gàttañlu ndax nga bañ cee dugal lu ci bokkul, loo xam ne lii mën naa wëndeelu jur lu bokkut ak la nga ca jublu woon. kon foofu laa ci tollu, waaye dafa am nag loo xam ni boo ko déggee ñeneen di ko def, jog gi ci li nga xam ni moom moo mën a jur wax ci mbirum armée ak police ak gendarmerie, ñoom seen yoon nekku ca, seen liggéeyu bopp daal lañu nekk ci seeni plan ak seeni ndëgg sërëx. buñ cay wax ba ay kàddu génn day jaadu nga indi def mise au point, duut baaraam ci mbir ba nit ñi gën caa gindiko. ndax réew mi day am na ñoo xam ne ñi dëgg-dëggi noonu réew mi lañu, noonu askan wi lañu, ndax ñoom seen jëmmi bopp yi rek ñoo leen ñor. bi fi Macky Sall nekkee duñu woon ay farandooy Macky Sall, farandooy seeni njëriñ lañu woon. benn ci Madiambal Diagne, moom nag moo waral may wax ji, ndax moom moo dem ci journalam titre ci ni général Kandé se rebelle mooy lan? mooy fippu. général Kandé daal nommé nañ ko mu war a jëli poste ca Inde ci nomination boo xam ne bii bu jaar yoon, bu réglementaire. loolu may wax nag maa ngi sant colonel Ndaw mi ma ko leeralal. foofu la nekkoon, te fu mel na fii ñu jaarale Kandé jaaroon na fa, leeral ci leer yu bare. lii ñu nommé Kandé tey jii muy ñaxtu, moom nommé woon nañ ko muy ñaxtu, waaye xëy na moos moom dem na ca bosam. kon su ñaxtu amee mooy arrangé wu la, kon am na lu tax arrangé wu la. ñu dikk ci waxi Madiambal jooju muy wax naan dafa fippu. baatu fippu ku ko wax ci armée militaire bu fippoo mën naa def lu jéggi dayo. kon baat boobu soo ko génnee ci sa gémmiñ mooy yow kon yaa ngi def loolu ñuy wax incitation à la violence ou incitation à l'insurrection. bi Macky Sall jëloon nga xam ne ku wax mu yóbbu la ci kaso bi, kon Madiambal mii wax dëgg yàlla yaakaar naa ni day waxtu wi waroon na koo fekk ñu woo ko laaj ko lu tax mu titre loolu, ndax lu àgg foofu nag yaakaaruma ko ci man. Kandé nag citoyen la laata muy nekk militaire. ci biir militaire am googu it mu ami droit su fekkee ne dafa jàpp ne dañ koo bafoué, maanaam dañoo jalgati ay xàqam,
am na fu mu mën a jaar ba loolu saafarewu fu bokkut ak nee naay moom ci jubbu boppam jëmmi boppam moom mooy jóg attaqué décret bi. loolu man laata ko ñeneen di wax sax fekk na ma xame ko noonu. hiérarchie am na, armée dafa am ak toftaloo, kon am na fu mbir ma mëroon a jaar fu bokkut ak foofa. am na it yeneen pexe yu mu mënoon a def yu bokkut ak nee naay day attaqué décret. kon mooy mi ngi weddi indiscipline lay def. indiscipline mooy dañ laa sant nga bañ loo xam ne waroo ko woon a bañ. kon loolu moom la nooni réew mi mën a jël, ndax ñoom bi fi Macky Sall di nekk ñoo ko doon wax tiireel, ñoo ko doon wax bombardeel, ñoo ko doon wax rayal ba mu des ñaari sénégalais yooyu defaraat réew mi. ñoo ko doon wax du jeex du xaaj, ñi ngi fi fàttew ñu wax ja. gëmmal dóor xippil dóor conco ko kulla ko, loolu ñoom ñepp xam nañu leen. ñooña njaaxum wu fi xew am nañ ci responsabilité, parce que booba jamono mënoon nañoo wax Macky Sall defal ndànk, mënoon nañ ko wax tempo waaye ñu naan ko am nga ci droit, sañ nga ko. Sall lam tooro buuru Gédé muy ñoqaliku di ñoqaliku, bés bu ñu xëyee suba muy rey nit ñi, di tëj nit ñi, di génnee nit ñi, di bundu xataal nit ñi, di menacer nit ñi, di chantage nit ñi. loolu la fi nekkee woon. kon noonu yooyee seen intérêt ya taxoon ñu ànd ak Macky Sall di ko raayal ginnaawam, bi ñu dooxee ba Macky Sall jóge fi dañuy continuer ci seen noon ga. noonu askan wi lañu, duñu noonu Macky Sall ñoom. noonu askan wi lañu woon. dëgg la noonu Macky Sall la parce que lu mu dugg ñoo ko ca dugal, waaye noonu askanu Sénégal la parce que ñoom seen intérêt rek moo jiitu ci kanam. bi fi Macky Sall jógee seen intérêt, avantage, privilège ya ñu amoon jeex tàkk. ñu ne léegi kon ñi ñu ko xañ nañu jéem a jaar ak ñoom fa ñu jaaroon ak Macky Sall. chantage lañ ko doon def, ay menaces, comme moom loolu la gëm. ku ko contre mu woo la jox la lu tax nga noppi. ñu yaakaar ne loolu day fonctionner, moo tax ñu tàmbali di def façon yii ñuy def. am journal bu ñuy wax Confidence Afrique, ñu dem sosal ko ay wax génnee ngir sotti pétrole ci sawara wi. journal ba moo génnal boppam wax ne lii ngeen di wax Confidentiel Afrique moo génnal boppam ne li ngeen di wax du dëgg, ñun binduñu waxuñu ci loolu. kon ñi ci caay-caay la ñu nekk, ci caay-caay la ñu nekk. caay-caay googu nag yaakaar naa ne état moom mën na ko mën a lijjantil boppam, war na ko mën a lijjantil boppam. dégg naa ko wax ne gendarmerie ak police ak armée ñooñu duñu nooni Ousmane Sonko ak président. kon soo dikkee fekk fi ay nit waroo leen faa jëlee, comme li ñu def Moussa Fall. loolu dëgg la, gendarmerie ak police day ak armée yaakaar naa ne ñoom askan lañu gën a jege, ndax askan wii ñoo leen fi tax a toog. bu dul woon ak ñoom duñu añ duñu reer, duñu añ duñu reer, parce que ci ñaqi baadoola yi la ñuy jël di leen jox. te li ëpp ci jot nag yaakaar naa ne defaluñu nit ñi lu ñu toll de. ci réewum Sénégal mii gisaguma ñu def lu méngoog li ñu soxla, ndax ñi ngi ñuy agressé, ñi ngi sàcc suñu alal yi suñu biir kër, ñi ngi ñuy rendi, ñi ngi ñuy bombardé. ñoom ñooñu dañ leen a santoon ñu ñuy dóor, di dóor suñuy doom di fital. kon mel na fayuñu naar ba xoromam. policier wala gendarme nag wala militaire boo xam ne bi dañ laa jox ay ordre unique, ay ordre jox lay ndigal yu jaadoo di yoon, yu jaara di yoon,
nga topp ko def li la neex jàpp askan wi di leen toroxal di leen dóor di leen saaga di leen tëj kaso di leen fital yow yaa opposé ak askan wi yow yaa opposé ak askan wi rawatina ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci wetu askan wi muy opposition bi nga xam ni ñaawteef yi nga xam ni moom la fi nguur nekkee woon ñoom dañoo taxawoon pour mu deñ kon ñooña ku ko wax ak ku ko waxul yow yaa ko def loolu sa bopp fàttewuma gouverneur yi ak préfet yi commissaire de police yi généraux yi armée wala gendarmerie kenn ci ñoom koo xam ni kii jox nañ lay ordre nga gàllankoor xàqu askan wi rawatina bu ngeen fi marché rawatina àq yi gën a primaire dañ leen koy xañ ñoom ñoo def seen bopp noonu askan wi et c'est le cas de Moussa Fall moom lu mu ñàkk tey moo ko xañ boppam parce que ordre yi ko Macky Sall doon jox da ko weesu sax yaakaar naa ak yenn magistrat ndax nag réewum Sénégal mii fi ngeen gis généraux ak i magistrat ak yeneen haute personnalité yoo xam ne milliardaire lañ kon laaj gi nag yaakaar naa ne dees na ko mës a laaj ak ku koy laaj xawma kan la man de laaj naa ko immeuble yi ñu wax ne ñoom la ñu moom ci biir Ndakaaru immeuble yooyu di jar ay milliards waxuma ay millions de war nañoo fexe ba xam fan la ñu jële xaalis biñ ko tabaxe lu jara xam la parce que banque moom du la lebal xale lu ni toll sur la base d'un simple salaire du samay wax nag de ñépp gis ngeen ko ci internet ñu wone ay kër ak pàkk yu ñu dagg ak ay kër ay suuf yu ñu séddoog ay lu nekk xew na fii ba ci camp Leclerc bi biñ koy séddoo kon ñooñu nguur gu bees bu ñëwee la ko war mooy mu randal leen parce que poson lañ cim réew ku ne nag dafay def day fayu dangam nangam poursuite de nu mu ko waxee des sorcières chasse aux sorcières waaw c'est de vrais sorciers il faut les chasser loolu moo war yaakaar naa nag président de la république ak premier ministre am ak ay jëwriñam ci lu gën a gaaw daañu jël ay matukaay nag ci assainir l'espace médiatique journaliste rajo télévision bindkat réseaux sociaux yi yaakaar naa ne dañ ci jóg liggéey ci liggéey bu mat nag yaakaar naa kenn du leen bâillonné kenn du takk seen gémmiñ du ñu ne mukk diw tëj nañ sa chaîne waaye danañu ne nit ñi CNRA bale war nañoo fexe ba jox ko yeneeni jumtuwaay yu gën a am solo yokk ko ci mbooloo mu gën a mën a saytu ak gëstu li di xew ci réew mi ñuy topp vidéo yi benn par benn di xool ndax am na attentat à la pudeur ndax am na incitation à la violence ndax am na yoo xam ni ay secret d'état la yoo xam ne yii jaaduwul ñu koy wuññi ci public parce que réew su defewul noonu fan lañ jëm mais man mii di citoyen simple awma benn relation am na loolu wër na ma ump man soo ko fekkee ci journal wër nga ne boroom journal ba foo jële lii looloo war a am illaa nag mu nekk loo xam ni askan wi dañ koo waroon a xam ñu joggi ca tànk ba pare naan service secret d'état déedéet waxuma loolu de waxuma itam nag ñu ne ay ca dañuy assainir espace médiatique def li Macky Sall waxoon ku ànd ak moom lu la neex waxal lu la neex bindal ku la neex saagaal ku la neex tuumaalal ku àndul ak moom loo wax ma dagg sa signal wala ma porter la plainte yóbbul dig jël si la waxuma boobu façon
waaye li jaadu mooy jaadu na ñu taper sur la table. jot na journalistes yi xam ni ay citoyens lañu d'abord war a liggéey luy jagal réew mi ak luy indi jàmm. bu ñu defee safaan bi ñu xam ni kon ak yi ñu am ci réew mi la fi keneen am. seen taxawaay am na solo waaye ëpp ñu taxawaay kee di vider douche ba de. kee di vider douche bee kee takk mbaamam di wuti mat kenn ëpp leen taxawaay ci réew mi ndax ñooñu tey bu ñu téye woon seen loxo àddina tukki. kon tëgg përëg jaru ko fi réew mi ñépp am njëriñ. kon nag am njëriñ googu doo ci sukkandiku ba yaakaar ne dangay am sañ-sañu di wax ak a def lu la neex ñu la ciy bàyyi. réew mi nag foofu lay daanele stable na réew mi dal na dal goo xam ne mi ngi jóge ci nii élection yi tëddee te kenn nag dalalu ko lu dul citoyens yi ñoo def li tax mu dal. kon kenn mënatu la déstabiliser réew mi ak koo mën a doon ngay militaire ngay gendarme ngay policier ngay simple citoyen ngay étranger ngay politicien ngay communicateur ak koo mën a doon mënatuloo déstabiliser réew mi. wala boo ko jéemee du président de la république nga koy amal du premier ministre nga koy amal du ab gouvernement nga koy amal askan wii yi nga xam ne ñoom ñoo fal ñoom ngay jàkkaar lool. soo leen di rey nga rey leen ba ñu jeex nag parce que du ñu fal suñu président di toog di seetaan leneen di ci xew lu bokkut ak mu gouverner ba 5 ans mat mu jox keneen wala mu amaat. loolooy war a nekk. looloo war a nekk. lii ngeen doon wax nag naan ay force occulte ak tapis dans l'ombre bëggoon bu réew mi demee nu mu leen arrangé wul ngeen lëmbaaje ko wëlbati ko jiiñ ko opposition wala ngeen wut seeni bërëb ay bête noire loolee nekku fi. réew mi dal na bés bu ngeen ko yëngalee da ngeen xam ki ngeen koy jàkkaar lool. incha allahu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.